السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها الإخوة، kon ñu ngi ñëwaat ak yéen ci suñu ñaar fukkeelu tomb ak benn mu tombeek ñaar fukkeelu fan ak benn ci weeru koor. ñu ngi yéen ci xadiis bi Yonent bi alayhi salaam waxta suñu Aïcha radiyallahu anha nettali ko. Yonent bi alayhi salaam wax na qaal taharru laylatul qadr fil witri min al-ashri al-awaaxir min Ramadan rawaahu al-Buxaari wa Muslim. Suñu Aïcha xadiis bi fay nettali ne Yonent bi alayhi salaam wax mu ne li nga xam ne mooy guddi gi màgg googu di laylatul qadr, guddi googu nga xam ne jaamu ci yàlla mu nangu la ko dafa tolloo ko jaamu yàlla man junni weer di googu nga tombe ci yàlla nangu la ko moo gën a foor. mu ne kon neen ko sàkku neen ko ut ci li nga xam ne mooy fan yu tool yi fil witr, ci fan yu tool yi min al ashri al awaaxir, fan yu tool yi nekk ci fukki fan yu mujj yi, fan yu tool yi nekk ci fukk yu mujj yi min Ramadan ci weeru koor. kon guddi gu mag googu lu jara ut la te Yonent bi sallam nee na mi ngi ci fukki fan yu mujj yi te it ci fan yu tool yi lay nekk. benn ñaar fukki fan day nekk ci ñaar fukkeelu fan ak benn wala ñaar fukkeelu fan ak ñett wala ñaar fukkeelu fan ak juróom wala ñaar fukkeelu fan ak juróom-ñaar wala ñaar fukkeelu fan ak juróom-ñeent. kon loolu daf ñu ñaax ñu góorgóorlu ci parce que kado bu rëy la. kon day laaj effort pour jot ci. doon na kon yàlla yombalal bu nga xam ne ni Yonent bi sallam doon def te mooy fukki fan yi bu jotaan moom day laxasaay yokk effort ba mu doon def, waaye boole ci yéen njaboot gi ñu taxaw di ko julli ngir lan tombe ci li nga xam ne mooy guddi gi màgg googu. kon loolu lu jar a bàyyi xel la ci fan yi ñu toll. jéem a néewal nelaw yi ci guddi gi, wàññi nelaw yi te di jàkkaarloo suñu borom yàlla subhaanahu wa taala ci ay julli. loolu lu am solo la ngir lan ki nga xam ne moom la yónni ci ñun moo ñu ko jàngal ne nañ ko jëfe. kon nag ndigal moom jëfe rek la sant, te ndigal gi ñu ngi bàyyi ko ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom mu jëfe ko ak njabootam saxaabatul kiraam it doon ko jëfe. kon ñu bàyyi ci xel bu baax a baax ñu ñaan yàlla mu yombalal ñu ko bañ mun koo taxawe te mooy fan yu tool yi nekk ci guddi gi. waaye borom xam-xam ñu ne loolu caa génne da ngay tànn yooyu rek déedéet, waaye mu ne ñu ne comme Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fukki fan yëpp la doon taxawee di ko julli. kon nag nañ maasale lépp rek incha allah nga xam ne lépp yiw lay doon ngir fukki fan yi mu jeexee kañ la ñëw di déwén ndax dañuy fekk yàlla ma xam ndax dañuy fekk wala déet. kon ñu góorgóor ñu yokk laxasaay def effort incha allah ñu ñaan yàlla mu tombale ñu ci guddi gu màgg googu nga xam ne moo gën junni weer te junni weer mu nekk juróom-ñetti fukki at ak ñett yu tegal ay weer. loolu yàlla nangu na ko ci benn guddi. loolu jar na lu ne. kon yàlla yombalal bañ mën ko taxawe. yàlla nangu suñu jaamu yàlla rëcc yi ak njumte yi yàlla nañ ko borom subhaanahu wa taala jéggal. wa aaxir da'waana alhamdulillahi rabbil aalamiin. assalaamu aleykum wa rahmatullah.